waa my boy naka nga def namoon naa la gëj naa la gis naka waa États-Unis yow foo nekkoon ci États-Unis sax Yeah, père maa ngi woon California. ah yaa ngi woon California neex na de léegi nga ne loo bëgg da nga bëgg ma luye la néeg you want a chambre Yes, I just wanna rent a room. mais man sama kër dafa am ay règlement de boy avant ma lay luye foog ma wax la ay charte su ma la luye sama kër charte numéro 1 soo bëggee tuur ndox da ngay dem toilette publique fay juróomi dërëm soo bëggee tuur dugub dellul toilette publique fay fukki dërëm wala ñaar fukki dërëm sa biir buy daw nag yaa xam toilette publique des fois nga fay téeméeri bi dërëm des fois nga fay ñeent fukki dërëm loolu sa problème la gérer ko sa bopp charte numéro 2 sama kër célibataire buy xëy di liggéey laa koy loué koo xam ne guddi ba guddi laa koy gis duma ko loué célibataire bu amul liggéey muy xëy fajar di tambaambal sama biir kër ak caleçon bu xeeñ charte numéro Listen, old man. The problem is you talk too much. You talk too much, nigga. Hit the point, man. Ak sa ndel bu ngande bi ngay kebatu nii rek. hey soo ma nee kebetu ma lakk sa lu bon de yéen lan moo tax bu nekk Sénégal soo leen demee tugal ba ñëw doo leen am respect si kenn No, you should show me some respect. hey noppil man sa moromu baay laa wàcceel sa baat maa moom sama kër lu ma neex laa fiy wax su ma neexee ma ne la léew ma la jugal ñibbi Ok, léegi wax ma prime mensualité bi. benn pantere la te 100 000 laa koy loué What? 100,000? Are you fucking kidding me? hey saaga na ma nag dégg naa la nga ni maa da fokk No. I didn't say that. I've just said, are you fucking kidding me? hey tu m'as insulté 2 fois may ma tuuti ma ñëw xaaral ma indi la ndox mu sedd nga naan Let me go. I can't live in this fucking house with this crazy old man. la ilaha illallah dawal tey nga dee kuur la yor taxawlee bul daw ana nga waroon naa la fi fekk naa la wal ba nga nooy ala dóor ay kuur ba nga waay yow ba nga dellu Californie waaw seetaan nga ba pare déet bul dal foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit je vous aime I love you